yow mi bëgg a tukki wool Nassour Voyage foo bëgg a dem ci réew mi moom Nassour Voyage daf lay yóbbu ci yoon bu baax yoon bu leer hey Nassour Voyage ñëwati na de réew mi yëngooti na tukki bu baax bu leer bu wóor wool Nassour Voyage moo ci gën a gaaw romb ku réccule yéexati ñàkk le ak Nassour Voyage coono jeex na yaa wóor. jërë ngeen jëf mbokki àdduna mbokki Sénégal seen xarit seen doomu ndey Ndiaga Star ngeen jàkkaarloo fii ci Jàmmaarloo TV di leen wax ni kontaan naa ci abonné yi kontaan naa ci j'aime yi gën leen ko yaatal ndax tamit ñun ñiy toog di wax loolu rek ngeen ñuy mën a doolelee te yéen a ngi ci tamit di wax ni ngeen gën ko partagé. ku ne xam na ni tey la woon passage de service bi doxoon ci diggante président Macky Sall wala ex président Macky Sall ak nouveau président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ku ne gis na ni affaire bi yëpp demee mu àndoon ceeg ñi nga xamante ni moom mooy Afrique président yi nga xamante ni yëpp ñoo jiite Afrique ñoom ñëpp teewoon aussi tamit ak dooleel ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye sargal ko waat na ci kanamu askan bi li nga xamante ni loolu la war a liggéeyal réew mi. ku ne xam na ni ginnaaw yàlla Bassirou Diomaye bu nekkee président tey ci Sénégal Ousmane Sonko moom moo tax. Ousmane Sonko moo tax génn ne votel leen ko patriotes yi votel ko yàlla defal ko ndam. mu gagné ki nga xamante ni moom mooy ñi posé woon candidat yëpp rawatina président Macky Sall parce que lu tax rawatina président Macky Sall ndax ñu bëri dañ na président Macky Sall doonte bokk mais amoon na mbërëm bu mu samp muy Amadou Ba te Bassirou Diomaye Faye da ko gagné da ko roppi largement ci dëkk yi région yi département yi banlieue bi fépp daf ko fa gagné gars yi keroog bi Bassirou Diomaye Faye génnee def première sorteem ñu bëri di ko ŋàññi ci côté costume bi nga xamante ni sol na ko ñii di ko ŋàññi ci ñaari jabar yi nga xamante ni yor na ko est-ce que président war na am ñaari jabar waru ko am di genre ma benn leen ko ndax lépp fii lay leeree ñun ay tubaab lan wala ay africain lañ wala ay lan lañ ñun moomuñu costume saay buñ ko solee dañ ko sol nii rek pour soulager wu yére olof lan sol xanaa xamoo li ngeen doon wax Bassirou am na lu mu ci dégg ndax bi loolu amee ñu ñëw ku jóge ci campagne ak situation yi mu jógee ñu tëj la pression beeg coono yi sa première sortie nga ñëw nit ñi kii naan nii kii naan naa lan mooy costume mais nit mun nga cravate normal tey mu normal nga am envie woqatu comme genre yi mu déranger wu nga defaraat ko di genre te yow doo ci bàyyi xel am ñu taxaw di wax ci ni mu solo patati patata gars yi nañ nangu lu yàlla dogal ku ko nangu sa xol du jeex te doo sonn doo jaaxle li la yàlla dogal nañ ko nangu. gis ngeen ko bi loolu jàllee ba leen président Macky Sall wooloo mook man li ma gëm sax mooy Sénégal ñaari président la ma waaw loolu dinaa ci ñëw bi leen président Macky Sall woole Sonko ak Diomaye bi ñu ñëwee mais gis nga Diomaye yëre olof la sol parce que mi ngi leen di corriger te waxut ak yéen. xamal leen ni ñun suñu culture du yëre tubaab yëre olof la ñun ay africain lañ ay black and white la ñun ay noir lan ba ci am ñoo xamante ni dañ koy jéem a critiquer ci ni muy communiquer ci langage am ak affaire mais Bassirou Diomaye Faye séeréer la mi foxo na séeréer lébu bu waxee da ngay dégg mën la aw yow ma la mooy comme suñu grand boobu des fois di toog ci plateau yi di def chronique grand bu ma neex la borom sarab lii ca sarab balaayam xam nga kooku da ngay gis mun na def ni gars yi di def mais dafay utiliser li nga xamante ni moom mooy aadaam ak cosaanam te loolu looñ soxla ci réew mi affaire yi amul ay complexe ñun nammuñu tubaab bi sëñ bi lii moo ñu booleeg ñoom rek différence su poids wu xaalis CFA ak euro affaire yooyu mais bu dul loolu ñoo leen gën a ñoo leen gën a jantal suñu jigéen ñi ñoo leen dàq gën leen jonge lii yëngu guddi tubaab bi xamuñu ko loolu nañ ci bàyyi xel gars yi bañ a def affaire de complexe bi mu ñëwee dafa fekk Macky Sall lu mu sol su ma juglu costume la sol mais Diomaye dafa aligné lu mool ñëw teg nañ bàyyi yàq der yi quoi loolu amul njëriñ ay image bu leer nag image bu lëndëmul ay Diomaye def ci ñuul mais Diomaye bu ñuulul xanaa day xeesal ci diggante bi lan mooy problème bi parce que ñi ko doon def mooy ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci Sénégal di yàq deru nit ñi di dunguru ñi nga xamante ni ñooy waa kër Macky Sall yi di leen wax lu dul dëgg xanaa xaw Macky Sall li ko dal nii ñëpp classe yooyu ñoom ñoo ko teg ñi nga xam dañuy woowee seen bopp géwël di woowee seen bopp communicateur traditionnel
ñoo siy nekk di wax ba tey li mu war a def ci réew mi sax defu ko donte génn na fi génn bu rafet mais ñenn ñi rafetal nañ ko ñenn ñi ñaawal nañ ko ñu ne président warul am ñaari jabar la moo tax warul am ñaari jabar ñun ay jullit di ay musulman aqan yow man chrétien sax gis naa si ñoo xamante ni ñaari jabar la jam wàññiwul dara jigéen ñi niñ toll faa ñuy takk mu mën a wàññeeku léegi moom na lay leer ni chef de quartier sax bu yoree benn jabar bu leen ko fal chef de quartier affaire bi ñaar la rek chef de quartier na yor ñaari jabar maire na yor ñaari jabar président na yor ñaari jabar kilifa dafay yor ñaar même imam jàkkay sax ku ci yorul ñaari jabar bu leen ko fal parce que slogan bi mooy bii ñaar te loolu mënul ñàkk te diine tamit daf ñu ko may te Sénégal dañoo nekk dëkk boo xam dañ fi nekk ñii dañoo nekk ay chrétien ñii nekk ay musulman te jàmm moo dox suñ diggante ak ñoom gis ngeen ko ngalax yeeg dem leen teeg diggante nañ bàyyi gaa yi yàq der ñaanal ki nga xamante ne yàlla moom la fi teg mënoo leen wax ba mu jóge fi te jógeem jotagul mu liggéey Sénégal émergé liñ koy gën a ñaax liñ koy gën a sas moom xam na ko gis ngeen ko tey ñaari soxnaam yëpp a ñëw toog président Ousmane Sonko président Ousmane Sonko ñaari jabar la yor gis nga ni ko askan bi bëggee fu mu dem ñu dar ko du ñàkk fayda nit ñi de dëgg gi mu leen wan di ko wax ñu koy gis di ci teg seen bët di ko dégg loolu moo waral lu ni mel te yaakaar naa ni ci loolu ñoom dinañ ci sax ba dee ndax tey loolu lañ convaincre nit ñi ba tey ñu yóbbu leen fële ca palais ba damay wax gars yi voté sa mbokk mënuñu la ko defal la nga gañe sa waa kër kese mënuñu la ko defal la nga gañe ñi nga bokkal sant kese mënuñu la ko defal nga gañe majeure partie sénégalais yi ñoom ñoo lay voteel ci lu mu mën a doon nga gañe Macky Sall amoon na ay ministre ak yenn ñu ko doon jàppale ñoo xam ne ay jàmbaar lañ doon def lu nekk ci gox yu ñu dëkk mun naa ci cité ku ci mel ni président Omar Top amul lu mu deful Kër Massar président Omar Top ci social ci jàppale mag ñi jàppale ndaw ñi ci jël xaalis di leen jox pour ñu liggéey mais lan moo ko tax mu ñàkk Kër Massar nord bi xëy na lu ñu bëri gis ni dafa doon jàppale président Macky Sall loolu moo taxoon mais du ñàkk faydaam te loolu noonu la dalee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen te Omar Top jàmbaar la li waral loolu mooy gars yi bu ñu xasee bañ ci parce que boo xoolee élection maire yi passé ni Yewwi Askan bi gagné largement ëppale ci ay maire non kon man élection présidentielle yi bettu ma ndax Omar Top doon na jël ay financement yi baree bari di ko jàppale ay jigéen dañ koy ñaanal tamit di ko encourager te xam ni Sénégalais dañ ko soxla pas ay APR wala 10 ans Sénégalais dañ ko soxla moom xam na fi may waxee. Bassirou Diomaye ñun soxlawuñ teer fi mu ne BRT Talio inauguré Ablaye Wade ak Macky Sall presque seen liggéey lépp côté boobu la ñun xam la lañ bëgg. lillaahi wa rasuuli yii nii gis nga yii nii boo ko defee mën nga fi toog ba doyal sénégalais yi loolu lañ bëgg mooy nga wàññi ceeb wàññi dëwlin consommation bi nga wàññi ko courant ak ndox dafa seer trop nga wàññi ko transport bi dem ak dikk bi biis yi chaque jour ñu yokk seen paas des fois fi nga war a fay 250 nga fay ko tey bu subaa nga ñëw ci beneen bis mun la 300 chaque jour ma dugg ci biis man di dégg ay coowal fukki dërëm damaa joxe fukki dërëm pour bañ ay coow ba sonn te instant yi nii maa ngi nii est-ce que comprendre nga ba pare ñi nga xam ne ñoo nekk ci napp gi licence yi ñuy defalal tubaab bi ñuy ñëw occuper suñu géej gi yëpp ba tey suñu moroom yi nekk ci géej gi di napp duñ mën a napp dara ay mbalit kese la ñuy jël nga récupérer licence yooyu delloo ko sénégalais yi ñu def consommer local baykat yi ñu jàppale leen ci ñebbe gi ci pomme de terre bi ci soble bi ci ceeb bi ci suukar bi ñu arrêté ñu importer bi nga xamante dafay jóge ci kaw ñu jàppale baykat yi nekk fii jox leen ay machine jox leen ay moyens yoo xamante ne nii tey des fois ma gis jigéen boo xam danaa la non soble sénégalais bi dafay am ndox di genre bu fanaanee day nëb mais li waral loolu mooy ñàkk entretien bi lan moo ko def machine ak moyen état bu leen jàppalee mais bu boobaa li ñuy liggéey dina mën a am entretien te dina mën a yàgg te du gaaw a yàqu
suukar bi tamit noonu ñun xolal soxlawun ñun lekk tubaab bi ñun gaal seen fa réewa rek lépp lu ñu am mun nañ def fii consommer local te loolu mooy dëgg te képp ku nekk ci réew mi di def transport boo nekkul sénégalais waroo def transport parce que loolu déli la te c'est honte loolu dañ ci sonn ndax fii bëri na étranger yoo xam dañuy yor lijjanti seen carte d'identité ñëw teg loxur seen permis dëkk yooyu ñëw indi ko fii di ko dawalee loolu moo fi war a jeex xam nga lan moo tax mu war fee jeex man damay nekk benn entreprise nekk chauffeur di fayeeku exemple 60 000 wala 80 000 liñ may fay baaxul de ma isoox di liggéey bëgg ñu fay ma 100 000 ma kaas samay droit ci entreprise boobu ma nekk léegi fekk maa nga fa woon ak benn étranger moo xam guinéen pël Fuuta la naalaatong la wala malien la wala keneen ku mën a doon ñoom dañuy obligé yow sénégalais bi ñu dàq la xam nga lu tax parce que étranger bi nekk foofu yow 75 000 li ñu la fay te baaxul ci yow boo ci génnee say transport da ngay am problème ñoom dañuy jël guinéen bi fay ko 50 000 mu liggéeyal lu raw li ngay liggéey yow loolu moo tax ñu war a dégager loolu fii teg affaire bi ci yoon kenn ku ci nekk gis sa bopp jeunes yi liggéey mooy lan entreprise yi ñu dekkalaat ko teg ko ci loxo sénégalais yi ñu liggéey ku ci teg ci yoon ñu ànd ak yow ku ci jubadi nag yoon dal sa kaw amul sénégalais amul Sonko laa amul yeewi askan bi laa amul ay maa fi nekkoon di xeex ak yooyu nit da ngay jub dëggal jubal leera sa lépp leera nekkul dañoo fay jamaa rek ku nekk croiser le bras kenn ku ci nekk côté ba nga nekk war nga mën a jàppale président Diomaye ba nga xamante ni tey liggéeyam dafay gën a yomb dafay gën a naat mbokk yi tey loolu laa leen indiloon képp ku jot vidéo bi partagé ko ba président Diomaye jot si ndax njortu naa ni dina ko seetaan yii ma leen wax mu wàññi ko wàññi tamit mburu seer na trop suukar seer na saabu seer na lépp a seer li nit ñi di dundee daal moom na ko wàññi bu baax a baax ak courant ak ndox ba sénégalais yi teg ci seen bët yëg ci seen bopp loolu dafa nekk loo xam ne ñu ngi la koy sas ba pare transport tamit nga wàññi ko bu baax a baax diggante yi gàtt yi ñu doon fay ci biis yi 100 francs léegi fanweer ngay fay te dañ ko war a delloo ci 100 francs yi nga xamante ni foofu la nekkoon soo jógee fii Kër Massar di dem Pikine 350 ngay fay te bu njëkk 250 wala 300 moom ngay fay parce que dafa fa bëri ñoo xamante ni tey seen salaire yi ñuy am jariñu leen dara ndax diggante Dakar ak Kër Massar Dakar ak Géejawaay Dakar ak Buun wala Yëmbal wala Pikine wala Dakar ak Tëngéej xam nga wala Dakar ak Mbambilor transport bi dafa metti trop nga jàppaleen ci bu baax a baax te rafet nañ jortu sa toog bi dinañu jug ndax gis nañ bi résultat yi wàccee suñu borom daal di lay tuur ay xéewal tuur ko askanu sénégalais yëpp yaakaar nañ ne kon dina neex dina yëngu kon gars yi ni la demee ak Ndiaga Star di rafetlu tey passage de service bi vraiment Macky Sall waa ñi la ñaar rek nga dem ci jàmm rek vraiment parce que àdduna noonu la lu dul jeex amul waaw Sénégal fii kenn moomu ko kenn ku ci nekk da nga ci am sa wàll muy Diomaye muy Sonko muy Macky Sall muy keneen ak keneen ku fi deful loo warul def rek nit ñi manko daal la fiy jëlee te carte mooy fal carte mooy folli jërëjëf yéen ñu doon bàyyi xel Jàmmaarloo TV ngeen jàkkaarloog seen xarit Ndiaga Star tey mu tënkal leen li nga xamante ni moo nekkoon xalaatam ci mbir yi rek partagé leen ko aimé commentaire sama gaay jërëjëf kontaan naa ci yéen jërë ngeen jëf. yow mi bëgg a tukki wool Nassour Voyage foo bëgg a dem ci réew mi moom Nassour Voyage daf lay yóbbu ci yoon bu baax yoon bu leer hey Nassour Voyage ñëwati na de réew mi yëngooti na tukki bu baax bu leer bu wóor wool Nassour Voyage moo ci gën a gaaw romb ko réccu la yéexati ñàkk le ak Nassour Voyage coono jeex na yaa wóor.